الله الرحمن الرحيم متن الأخضري بوب الشيخ عبد الرحمن الأخضري في فقه مذهب مالك téere bu rafet boo xam ne defal lañu ko bépp mubtadi jullit boo xam ni taalifam rafet na bare nañ njëriñ ku ko jàng boo demee ba ca téere yi gën a mageet lu tee léeg-léeg nga déglu ci moom di doo fàtte mukk masala yi mu jànge woon yu rafet la yu ràññiku yoo xam ne dañu leen a tànn mutaayin la ci képp kuy jullit képp kuy julli bëgg sa julli rafet war nga mën a xam jàng Laxdari ndaxte li mu tuut boo ko xeebee ay masalaam dana la tënkal masala yoo xam ne mën nga dem ci téere yu gudd te na mu ko dale di teewal fa saasa duñu ko dajale mu teew noonu fa saasa mu tàmbalee ci nag ba mu defee salaatu ala nabi sant yàlla def salaatu ala nabi mu tàmbalee ko ni awwalu maa yajibu la jëkk war alal mukallafi ci nga xam ne am mag la mukallaf baat bi min kallafahu ida alzamahu ma fihi kulfatun ba mu ko tegee loo xam ne dafa sonle gàll ko sañu ko bañ kooku lu am kulfa coono kañu ko teg moom la ñuy wax kullifa teg nañu ko coono fa huwa moom mukallafun ku ñu teg coono la léegi nag mukallaf saara alaman maarufan inda naas ba làkk boo dem boo ne diw mukallaf la xam nañu maanaam kuy mukallaf daal te mooy ku yegg dayo boo xam ne teg nañu ko coono lu tax teg nañu ko coono nit ki bi muy gone bu tëddee ñuy julli jàmma ko cay fekk su wóorul jàmma ko cay fekk mu dem ba yeggal bu julliwul mbaa wóorul ñu bëgg a yëkkati bant jëme ci kaw ñoom andi nañu ko coono di waay kooku moo tax ñu ni ko mukallaf ku ñu sonal kooku nag dat lay doon ci dund boo xam ne feeg àggoo ca du dikk te mooy datu taklif bi dat bi am na ñoo xam ni ci fukki at ak juróom rek tàmbalee nañu ko ci ku mel ni limaamu Shafii ne fukki at ak juróom ku ko amee yor sa xel mukallaf am nañu ko yemale ci fukk ak juróom ñett daal koo xamoon ni doon nga mukallaf ci alamaas yi la jëkk loolu baax na waaye soo ko amul nag soo demee ba ci fukk ak juróom ñett moom boo gisul daraat comme xel maa ngi fi rek mukallaf nga loolu mooy mazhabu Malik ci loolu la jaar aywa limaamu Shafii yi nag fekk xel maa ngi fi rek boo xasee am fukk ak juróom rek def na la ngay mukallaf tas alaamaatu taklif nag ibnu Ashir wax na ko nee na bi damin bu dee jigéen bu gisee regal boo xam ne mooy aaday jigéen aw xamlin wala mu ëmb aw bi maniyin wala gis mani kooku góor ak jigéen a ci yem ku mu feeñ ci moom rek ku kàllafa gudd kaam aw bi imbaati shaar wala saxu kawar place yi nga xam ne gone du ko am kawar mukk gisagoo gone gu sikkim ba sëq wala gone gu am ay faas wala gone ba nëq baag foqtaan yi ay kawar ne ca kon place yooyu waru la am kawar tàng bu ko amee rek ak kàllaf dikk mu doon mujj nag at bi ni wala fukki at ak juróom-ñett comme ni nu wax léegi yooyu alaamaatu taklif la su ko defee lay jëkk a war kii mukallaf ne mooy tasxiixu imaanihi wéral ngëmam na mu koy wérale al axdu bi dalaili al thabitati fi sunna li yàlla yakuna imaanuhu imaana muqallid wa fi lmuqallidi xilaafun mustatar li annahu imaanuhu ala xatar wa huwa muarradun li shakkin yatruqu wa fihi lil ashyaaxi tunma turuq loolu la wax ci idaa ci ngëm goo xam ne àndul ci dalil xanaa di taqlid loolu bokku rek tasxiixul iman tasxiixul iman mooy jàpp ci ay pro yu wër yoo xam ni kenn du mën a dikk yëngal sa xol ba nga sikki sàkka ca ndem yàlla defal na la tawfiq yàlla nañu ko yàlla defal tasxiixu iman mooy wéral ngëm nu ñu koy wérale maanaa jaar ko ci ay dalil yu wóor dalili xel yu sax yu dëgër yu wóor dégg nga ci sifaati yàlla yeeg sifaati yonent amma taqlid nag mooy safaanu listidlaal jaar ci tegtal yi bokku teg ki nga xam ni ngëmam moom jaaru ko ci tegtal yi dafa ko jëm ci ni mu ko déggee ci ñi nga xam ni gëm na leen nañu ni noonu la ñu war a gëme mu ni gëm naa ni nit ñi gëme kooku lu bari ci jullit ñi réew moo dem kat am na ci ñu ko gëme waaye nag kooku dañu ni ngëm googu dadul assuré ndaxte ëllëg ki si biir soo dajee luy jax-jaxal xel mën na jax-jaxal xelu boroom ba mu sikki sàkka di dellu gannaaw ndax fegul woon ngëmam ci lu mu xam
waaye ki teg ngëmam ci pro yoo xam ne xel mun koo weddi mukk ci àddina nit mun la rekki xelum boppam fekk xel mi rekki ko wul na mu gëmet ci kaw dalil du ko mën dindeeti loolu mooy tasxiixu iman war na ci jullit mu wéral ngëmam ci loolu la maqari di wax ni na wut na jaar ngëmam ci dalil yi te dalil yi mooy li ñuy tegtale ci fu mel na ibnu Ashir di wax barahin yi pro yi ak di wax yi nga xam ni su amul woon nanga may am fo ndax dari yu boobu jàngale aqida taxu koo jóg jàngale fiqh ko tax a jóg waaye foofu la ñu war jaar nag ci ba wéral ngëm nee na maqarini ndax wa fil muqallidi xilaaful mustatar nekk na ci ngëmu ki nga xam ne dafa roy nit ñi ni mu judd fekk ñu di jullit ñi borom xam-xam yi gëme ko mu gëme noonu waaye amul dalil nee na ngëmam googu sax wutee nga ci borom xam-xam yi am na ñu nangu ni ngëmam wéragul te ku ngëmam wérul lam yasal kaafiran kooku am nañu ni ngëm ga de wér na waaye nag itam ma ngi ci bàkkaar ndax ñàkk a seet dalil bi te seetoon dalil gëme ko dafa wóor am ñu ni ngëm ga wér na te it amul bàkkaar nag kooku day moo gën a yomb walhamdulillah ba nga xamee ne lu bari ci jullit ñi ngëmu taqlid la ñu demee kon bon boroom xam-xam ya gis ni bu fekkee ni ñu gëmee ni borom dalil yi gëmee fexe na ba gëmee ko su amul dalil it ngëmam wér na te amul bàkkaar loolu day moo gën a yaatu ci nun summa maarifatu ma gannaaw bu mu wéralee ngëmam la mu ca war jëkk teg xam loo xam ni yuslihu bihi da koy defaree fardu aynihi faratay jëmmi boppam waaw fardu ayni moom gannaaw aqida moo sës dégg nga moo jiitu fardu kifaaya fardu ayn mooy loo xam ne jëmm ju ne dañ ko sant comme jullee ki war ka ahkaami salaati comme attey julli yi fardu ayni la ci mukallaf mu ne wa tahaarati attey laab fardu ayn la wa siyaami attey koor fardu ayn la kon gannaaw ngëm gu wér jëkk fexe ba xam yooyu ak yi ca topp wajibu day war alayhi ci mukallaf